أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm nit ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni Umar wa Aishata radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma zaala jibrilu yuusini biljaari xatta zanantu annahu sayuwarrisuhu muttafaqun alayhi. ibnu Umar ak soxna Aïcha yàlla dolli leen gërëm ñoom ñaar nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma zaala mosul leen jibrilu yuusini di ma dénk bil jaari ci dëkkandoo xatta zanantu ba ma jort ne sax annahu naka moom sa yuwarrisu xel set na ko donn loo. ibnu Umar ak soxna Aïcha ñoom ñaar ñoo bokk wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril day daf ko daan dénk ci dëkkandoo dénk goo xam ne gu yaatu la dénk gu sori lool moom jot na sax dëkkandoo dafay donn dëkkandoom mu jot ne dëkkandoo su faatoo moroomu dëkkandoom daf koy donn ngir dénk gi mu ko doon dénk loole nag bokk yi dafay tegtale ci màggaay ak rëyaay bu nekk ci àqi dëkkandoo waaye ak sonn ga nga xam ne waras na koo sonn ci dëkkandoo yittewoo ga nga xam ne waras na ko yittewoo ay mbiram xam ne nekkul ne lu la neex nga def ko sàggane ko bàyyi ko noonu rek waaye lu mat a bàyyi xel la moom dëkkandoo lu mat a fonk la sàmmoonte ak àq ja war seen diggante bu baax a baax ngir ni yonente bi waxee nga xam ne jibril doon na ko dénk bam jot na sax moom dëkkandoo dafay donn mbokkum dëkkandoom su faatoo kon loole lu màgg la lu rëy la yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh